daf ci bari candidat Macky Sall lañ. ñu leen di dalalaat ci seen jàngatu bés bi tey dañu ñëw ci suñu 8e numéro VAR pour ñi ko xamul chaîne bi dañoo am benn rubrique VAR boo xam ni dañ ko jagleel politiciens yi dem ci askan bi dig leen benn projet benn gis-gis benn offre politique ne lii lañ fi bëgg jëlee mu barik mu néew am ñu leen ci gëm bu voté leen ndekki ci suuf ñoo ngi doon deal ak le pouvoir pour sàcc ndax sàcc lañ ko mën a tuddee détourner voix yooyu ñu leen sànni loon tay la ko pouvoir bi ñu doon xarab démb ak barki démb maanaam da ngay mbubboo askan wi ba yegg boo demee nag ba jot ci li nga bëggoon daal di koy nag utiliser comme jumtukaay pour di ci lijjanti say affaire bopp. kenn ci ñoom tey di Pape Diop lu tax nag ñu mel ni moom ñu leen di VAR mooy même jëm yi ëllëg ñoom la ñuy bindal ay histoire yu taaru naan dañoo servir Sénégal ba dee di ko naxee génération yi ñëw ba ñu jàppe leen ay référence alors que duñu ay modèle ndax li gën a am solo ci doomi aadama te buñ ko dindee ci moom mun koo méngale ak rabu àll muy jomb am looy jombale sa bopp jom boobu moo newul ci politiciens yi ci mel ni Pape Diop te li ci gën a garaaw mooy dañuy def li ñuy def ba noppi boole kook di wax lu dul dëgg ci ay mbokkum jëmm yoo xam ni jamono jii yàlla la ñu waroon njëkk a xalaat ndax seen wàllu wóy na ci sortie bi mujj dafa ni li tax mu dem ci Benno Bokk Yaakaar mooy daf ci am ci opposition bi ñu bëgg a dem assemblée nationale ngir nasaxal ni réew bi di fonctionner maanaam lépp bloqué nañ ko déglu ñëwaat ci tontu boo xamante ni moom Pape Diop mooy weddiwaat boppam. blocage institutionnel moo fi am salaire yi bloqué économie bi taxaw réew mi yëpp sonn mën na déboucher ci lu nekk te bu boobaa ñi jëluloon seen responsabilité ñooy responsable man nag damay jël sama responsabilité maa ngi ñi ma àndal ñëpp. donc moom lii la lay demam waaye bu ñu delloo ci ginnaaw même Pape Diop mii wax ni bu ñu joxee doole opposition bi loolee dafay nasaxal doxalin réew mi Pape Diop moom noonu moo ne woon ay jamono ci ginnaaw président doole biñ ko jox dafa bari lool pour loolu nag dañ faaw opposition bi téye assemblée nationale pour équilibre mun a am réew mi lépp jaar yoon. tey dafa am président de la république dafa bari pouvoir torop maanaam ñun élire tuñu président de la république mais buur la ñuy élire. assemblée bi amul benn pouvoir. justice bi ni mu tëddee xam ngeen ko. ma ni donc dama bëgg a équilibrer d'abord ces trois institutions. nu ma koy defee mooy pouvoir yi nekk ci président de la république dama koy wàññi. wàññi bi mooy assemblée dinañ am assez de pouvoir. pour le contrôle des actions de l'action gouvernementale. donc kii mooy Pape Diop maanaam li mu doon woote gëmu ci woon dara tappalekat la di fàttali aussi que ni même Pape Diop mi nii ay jamono ci ginnaaw moo doon woote ne opposition bi malgré seeni réeroo yeeg ñàkk bokku jëmukaay yi bés bu askanu Sénégal tànnee dañoo war a boole seeni doole pour néewal kàttan Macky Sall Pape Diop mooy wax. mu ne moo xam ci yenn situation yu ci mel ni deuxième tour ak yu nu mel. ñoom ñëpp ñun ñoo bokk xeex bi benn lañu ñoo bokk front bi lépp lu ñuy def ñoo ko bokk ñoo koy defandoo waaye nag du tere ñu wut ay stratégie yoo xam ni danañ fexe ba yóbbu deuxième tour Macky Sall daaneel ko loolu. Et pour ce faire, il faut ñu am ay coalition crédible ñu mën a jàkkaarloog Macky Sall waaye suñ ko deful du sotti. donc lii moo ne woon position Pape Diop ngir bés bu politique gu Sénégal tollee ci yenn situation yi muy ñiy woowee seen bopp opposition def benn bloc boole seeni doole waaye barki démoo Njaay ba askanu Sénégal ci li ëpp voté contre Macky Sall jox leen 40 et quelques % ñu doon minorité maanaam bu doon élection présidentielle dañuy dem deuxième tour Pape Diop moo doon woote booloo ci genre situation yi moo wëlbatiku di xarab opposition boobee naan lan la ñu defal réew mi. Et ces gens-là qu'est-ce qu'ils ont fait pour le peuple? Parce que ñooñu même bu leen yàlla joxoon réew mi ci yenn conditions yi ils auraient des difficultés pour gouverner réew boo ko bëggee bëgg ko jiite
da nga koy bëggal jàmm boo nekkee président am jàmm. donc raasu politiciens yi la Sénégal am ak problème ñoo xam ni seeni position du ngëm-ngëm mais dafay dépendre selon fi seeni intérêt nekk bu leen pouvoir bi arrangé ñu xalamal ko bu leen pouvoir bi arrangé wul par exemple seeni mbir doxatul ñuy dal ci kawam. parce que Sénégal dañoo xeex ba am démocratie bu ngeen ko fàttalikoo président Wade dox na ci jéego yu bëree bëri waaye depuis 2012 dañu seetlu ni daal loolu daal dafa doy waar. parce que régime bi nga xam ni moo fi nekk président Macky Sall jiite ko booy seet 90% maanaam téeméer boo jël juróom-ñeent fukk yee ci demande yu ñu def pour manifester pacifiquement dañ koy tere. il faut être sérieux boo demee ba jiite réew da ngay def loo xam ni dafay jëriñ réew ma. Pape Diop mii moo doon joxañ baaraam nguuru Macky Sall parce que nee na dañoo delluloo ginnaaw démocratie bu Sénégal kii doon wax ni ku ne da ngaa war a manifester li la métti ci réew mi joxe sa xalaat te kenn du la gàllankoor tey gannaaw ba mu jaayee boppam moo wëlbatiku di taxe ñiy manifester ak a joxe seen xalaat ci Sénégal ne nañu noppi bu ñu terroriser doomi aadama yi nañu may jàmm. am na ñu naan du côté du peuple. Quel est le côté du peuple? Le peuple qui a donné 82 députés à Macky Sall. Quel peuple? ñi ngi toog seeni kër li ñu am di ko séddoo ak seen njaboot dañu bàyyi nit ñi moomuñu nit ñi que ça suffit. xam nga réew mi depuis quelque temps est pris en otage par quelques personnes loolu nag c'est inacceptable. te seetlu bi ñëpp def mooy waa ji nekkul à l'aise mi ngi wax di mer te boobu kenn vaaragul kenn waxagul ak moom maanaam defuñ la waxuñ la ngay mer wax bay ñàkk tooy xepp parce que li mu def doomi aadama bu ko sañee def balaa kenn di wax ak yow yaay am problème ak sa bopp boo wéetee yow dong loolu la ñu naan être en conflit avec soi-même maanaam boo toogee yow dong jàkkaarloo ak seetu doo fier ci sa bopp wóor na leen ni aussi que say doom say sët ak say mbokk gàcce la ñuy am ci sa jëmm ndax amatoo benn leçon de morale boo leen di jox ci jëmi jamono maanaam da ngay xam ni yaay ki gën a yées saskan askanu njóobeen lu ci raxasoo yaa ko jël naan. lii moo dal Pape Diop ba tax na buy wax ngay sentir une certaine nervosité genre tàng xol caractère bu ko ñu bari xamewul parce que conscience am moo tranquillul bu doon gor dee na waaye gàcce rayul baadoo la fan ngay xamee ni Pape Diop du nitu dara bu ñu remonté ci ginnaaw moo doon théoriser naan dafa am ay opposants yoo xam ne ay opposants wu Macky Sall lañ dañuy woote woon ci opposition bi la ñu bokk waaye Macky Sall la ñuy liggéeyal lii Pape Diop moo ko njëkk a théoriser. waaye dama yaakaar ni ci biir langue gi daf ci bari ñoo xam ni ay candidat fandos lañu parce que candidat Macky Sall lañu bari nañ te li ma leen wax bu ñu duggee ci campagne bi di ngeen xam ni ay candidat Macky Sall lañu am na ñoo xam ni ñoo leen jox parrainage bari nañu. ndekete jamono jii Pape Diop boppam la doon waxal mu demoon sax ba ni nguuru Macky Sall dafa échoué du ñoom nguuru Macky ñooy génne Sénégalais ci situation yu nekk. Dans le monde rural, vous rencontrez à longueur de journée des compatriotes sénégalais, paysans, qui vous décrivent des situations extrêmement difficiles. Donc, je crois que à ce niveau-là, le régime du président Macky Sall a échoué. Le régime du président Macky Sall a échoué. Échoué. léegi la paradoxe mooy nguur goo xam ni nee nga dafa échoué dafa lajj nga demaat ba ci biir tey nga ni ñoom ñooy solution wu sénégalais yi ñàkk leen a jox majorité mooy indi blocage ci Sénégal waaye tant que Benno wa ngi am majorité looloo baax ci ëllëgu réew mi. sama voix assemblée dinaa jàppale ñee pour mu bañ a am blocage au Sénégal dinaa ko def xooluma ci dara sama réew laay xool ragaluma ci dara
ragaluma ci dara. Quelques personnes yi nekk derrière des claviers là pour insulter les gens ragaluma ko. Man réew mi laa moo ma ñor ëllëgu réew mi moo tax ma jël décision bi. donc sans commentaire léegi magum jëmm yi nga xam ne amuñu kàddu amuñu valeur ragal yàlla newul ci ñoom ñooy taxaw tey naan dañuy jàngal xale yi lan mooy état lan mooy yorinu réew lan mooy expérience politique. dafa am ñoo xam ni à travers leur réflexion dans la presse vraiment te nekk ay mag te réew nag bu tollee foofu mag ñi dañu war a ñëw nag wax ak xale yi parce que xale yi amaguñu expérience boobu seen bëgg-bëgg rek la ñuy jiital defe ni loolu la fekk du loolu mooy yàq réew mi ëllëg kon nag Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk. ci kàddum yi lañ koy jeexalee pour wax jeunes yi ne mag yi ñoo yàq réew mi ñu ci mel ni Pape Diop buñ naan mag mat naa ba cim réew yow Pape Diop bokkoo ci doo modèle doo référence dugg nga ci histoire politique bu Sénégal ci anam gi mu gën a ñaawee moo tax ne jeunes yi jël seen destin ak seen ñaari loxo te bañ koo yaakaar ci mag yu mel nii ndax ñoom lii ñuy def nii yëpp ay intérêt personnel moo ko lal waxoon nañ leen ci benn vidéo ni Pape Diop homme d'affaires la laata muy dugg ci politique tey nag pour sécuriser ay business am hectares yi mu am ci réew mi bañ a fay impôt waajal avenir ay sëtam ci wàllum koom-koom moo tax muy def li lépp ñun tamit nañu sécuriser suñu avenir ak suñu avenir u doom ak i sët te ngir loolu mën a am nañu xeex def lépp lu ñu mën